acca asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu tey ñu ngi fii marché Dior seen spécial waajal tabaski nag ku ko xam ak ku ko dégg xel yëpp dem si téer yi ba tax na tey ñu dugg marché Dior fas yéene waxtaan ak téer yi laaj leen nan lañ gisee wàccaayu tabaski bi nan lañ gisee ak clients yi nan la ñuy dundee clients yi ba tax na tey ñu ngi dajeeg suñu benn yaay booy fas yéene ko tàllal suñu micro laaj ko naka la gisee tabaski bi yaay booy ñu ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar di la nuyu di leen nuyu yéen ñëpp. tur bi ak sant bi. Maguette Thiam marché Dior. marché Dior waaw. naka marché Dior ak ñaw yi. waaw ñaw yi nit ñi clients yi mi ngi ñëw de. ñu ngi ñëw daal ñu ngi for ndànk-ndànk. nit ñi nag dañuy bëgg mais amuñu xaalis. dëgg la jamono ji neexul. xam naa ak élection yi ñu jugee. coono yi jamono jeeg métti yi ragal naa ne daal moo jàpp sénégalais yi. mais clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwuñu. waaw ndànk-ndànk rek. waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk daal. mais bu ren bi ak bu daaw bi ba buñ la doon laaj ban nga am njort ne moo gën a neex ban ngay wax. c'est que nag ñun marché Dior toujours suñu njaay dernier moment la 3 jours yu mujj yi 4 jours yu mujj yi. comme egg buñ ci doo mën a xam mais ni muy ralentir nii. ñoo ngi sant daal ñu ngi force mu wërsëg di sant rek di ñaan yàlla mu yokk. képp kuy jaay rek yàlla def nga jeexal. ci barke Yonent mais bu ñu leen doon laaj yan jànkonteel ngeen di jànkonteel si tailleur yi ñaw yi ak clients yi lan lay doon. waaw ñaw moom dafa metti ñaw client dafa metti parce que léegi garniture yi ñuy ñawee dafa cher. ay fermeture yooyu yëpp dafa cher mais cliente bi soo koy fayeeku day jooy di la woon dëkk bi neexul waxuma xaalis wàññil ma fay école xale yi fii nii damay mujj sax di obligé naa leen xanaa ñun ñii leen di jaay duñu ay sénégalaises comme yi parce que coono bi ñun ñëpp ko bokk di ko dund ñun li ngeen di yëg rek loolu la ñuy yëg parce que da ngeen di xëy dóori waar côté bi ñu xëy jaar côté bi kon Sénégal benn bopp la kenn mun ko xar ñaar lu ci neex ci ñëpp lay neex lu ci metti ci ñëpp lay metti mais yow daa mel ne yow yëre ñaw yi ñaw ba pare ngay jaay de. waaw damay ñawal mag damay ñawal xale damay ñawal góor damay ñawal jigéen damay def prêt-à-porter damay ñëw client ñëwee dama koy ñawal damay ñëw di exposé di jaay. Est-ce que nga jël ay ñaw client. damay jël ñaw client waaw damay jël ñaw client damay ñawal client yi waaw client bu fi indi sa ñaw ma ñawal la ba mu rafet. ba mosoo am problème ak client ñawal ko loo xamante ni neexu ko wala loo xamante ni xat na ko wala loo xamante ni daal mooy loolu. waaw xam nga liggéey boo gis nag juum du ci ñàkk. dëgg la su ma waxee amul waxuma dëgg yi ndax nit kese laa. damay juum mais su ma juumee nag dinaa fexe ba boo ñëwee. ak tempérament boo mën di indi dinaa la fexee temporiser ba. satisfaire la ci li nga bëgg. parce que ñaw bi su ma ko ñëwee mu manqué. soo meree dinaa la neexal yokk ko pour nga mën ko sol. su la ëppee tamit dinaa naxanteeg yow ba wàññi ko ba nga mën ko sol parce que client est roi. man li may exposé wala li may ñëw man mënu ma ko utiliser. su ko nit ñi amul bu ci nit ñi amul soxla c'est pas l'appel ma koy def am kii déplacé wu di ñëw ci yow da nga ko war a jéem a satisfaire ci li mu bëgg ak ci ni mu ko bëggee souvent façon bu ne rek la ñuy gis léeg-léeg gis ku la tegal lu doy waar waaye da ngay xam ne rek yow yaa ko da ngay gérer waaw da nga koy gérer parce que xam ne yaay wut faaw nga muñ rek. dëgg la mais lan ngay ñaanal say client lan nga leen di ñaanal. waaw sama client yi maa ngi leen di balu àq ci fête bi di ñaan yàlla nañ ko teewe ay déwén yi déwén di leen ñaanal yàlla leen yàlla defal wér ak wérle wér ku ko am loo bëgg mën nga koo am yàlla leen yàlla defal wér ak wérle defal leen jàmm def leen ay taw fee xéewal yu saawaan baawaan nguuru Jomaay gi ak Sonko nag ci ñu ko fallaa bokk ñu fexe rek nag ñu góorgóorlu ñoom it jàppale ñu ba fi ñu bëgg Sénégal fi ñu bëgg Sénégalais ñu def ko fi ñu bëgg Sénégal egg fa ñu yóbbu ko fa. Samba lañ koy wax dëgg du waaw. Samba ndaka ay waajal tabaski bi. waaw tabaski de moom ñu ngi koy waajal ne ci kawam moom. waaw Samba doo sigi. waaw man nag daa ko bëri kenn de. wallaay waaw aja doxalal aja. waaw tabaski de moom ñu ngi koy jàng ne ci kawam ci ñaw yeeg yooyu di góorgóorlu bañ kenn mer di bañ kenn di jooy. yéen téere yi bëggoon nañoo xam naka ngeen di jànkuwanteel seen i client si jafe-jafe waajal tabaski bi. waaw instant bi moom client yi dañuy naxante ak ñoom. yéen façon naxante. ndax maanaam instant yi suñu demee ba tabaski gi jege ku ci am benn ku ci am ñaar ñu ñawal la benn te ñoom aussi suñ ñëwee. kon du ma la dégg daa mel ne soxna yi dañuy indi ñaw yu bari de. waaw noonu la fa demee jigéen ñi ay ñaata ñu yére la ñu gis kii day indi 6 kii indi 7. 6 yére. waaw di indi 4. maanaam ñëpp. gis nga benn jour bi lañ koy sol. ñëpp ci benn suur bi lañ koy bëgg di sol. di solo ko summeeku. waaw parce que noonu lañ mel nag. waaw. mais saa yu suñu demee ba événement bi care. ñoom kenn ku ne dañ leen di jox ku ci am ñaar ñu ñëwal la benn. ku si am 4. ñu ñëwal la 2. ku si am 5. ñu ñëwal la 3. mais yéen naka ngeen di yéen jafe-jafe ngeen di am diggante clients yi góor ñi wala jigéen ñi. ñu moom instant yi góor bu doon góor ñi rek moom dañoo xam nga rek jigéen ñi moom
ñoo ñu xaw a sonal xam nga moom ku ci tardé sa ñëw mooy loolu daal nga xam nga ne moom jigéen ñi moom li ñu wax rek dañoo bëgg àdduna moom ñaw lañ jëm. mais daa mel ne yéen commencé ngeen fanaan de. waaw ñun moom tàmbale nañoo fanaan. waaw naka moom. sant naka liggéey bi. waaw liggéey bi gis nga ñu ngi rek nekk si kawam. nañ cee rek di gérer. waaw gis nga yéen a koy gérer bu baax. waaw li ñu gérer dégg naa Marché Dior yaay borom ñëw yi rafet. non gars dañuy toj rek. Marché Dior moom ay capot ñoo fi nekk. waaw dégg naa kii mooy borom ñëw yu rafet. ay capot mooy borom ñëw yu rafet yi dégg naa lu mu ñëwul baax. non ñoom dañuy toj rek gars xam nga dañuy sànni xeer. dañuy sànni xeer yoo xam nga lépp waaw ñu ngi góorgóorlu rek. amul ñëw moom métier bi yëpp xale la quoi. te tamit boo si na xëy boo osé wul rek mooy loolu noonu da ngay xaar quoi. liggéey bi moo laaj loolu noonu. dañuy góorgóorlu daal. mais yaa ngi jéem a satisfaire say clients. waaw maa ngi jéem maa ngi góorgóorlu daal di jéem a def xam nga xale yu jigéen ñi moom moo loolu dañu bëgg tendance ante. dëgg la te di ñaw lu benn ñaw. te dañu bëgg xuloo tamit. mais xale yu jigéen lu ñu doy benn ñaw nag. waaw loolu moom jaaxal nag da ngay soof. waaw mais des fois nag faaw ñu muñal ñeneen ñi. waaw faaw ñu muñal ñeneen ñi. mais yow yaa ngi leen di gérer bu baax. waaw maa ngi jéem di góorgóorlu ndànk-ndànk rek. waaw maa ngi góorgóorlu ndànk-ndànk. mais ba amul ko si yenn gàllankoor yi. non comme gàllankoor sa diggante ak client yi. non loolu moom yàlla mi muy suturaal amaguma ko quoi. macha allah parce que lan moo waral loolu. waaw góorgóorlu rek di dox si li ñu bëgg rek xam nga xale jigéen ñi moom boo dee dox si li ñu bëgg rek bu ngeen ne xëy ñoom. boo leen bennul daal da ngay mën a la ñu mais boo leen benn rek ñu wala seen bopp. di commencé nga fanaan de. waaw xaw na diire sax na nga boo gisee nii rek xam ne sonn na. mais baa ngi la gisee bariwul. non ndax mënul kii dañuy dem ñi di ñëw. lu mooy problème bi mais pas jour tabaski Pape du daw. non Amina loolu faaw ñu def si code waaw nañ ci def code. Tamsir Dieng. naka waa Ndiaye sama. ñu ngi si rek nekk ci kawam nii rek di ko liggéeyante ak client yi naanteeg ñoom. naanteeg ñoom waaw. mais nooy def comme ñëpp a bëgg kay. bu ñëpp bëggee foog ngay naxante rek. mais dégg naa secteur bi nii dégg naa yéen tabaski yéen ñëppay taw. non loolu amul dañuy wax rek ñu moom nu métti moom dañuy ñëw ba mu pare dañuy seere nu mu përiwul sax ñun ñu waxtaan ak ñoom rek kon gars yi lu tax daan waa côté bi moom mooy loolu non gars yi dañuy kii rek dañuy ruubee noonu rek dañuy yàq affaire non ñun dal jàmm boo ñu xoolee rek ñu toog nga xam ñun dal jàmm ñun moom nice quoi Dakar instant bi yéen a ngi commencé fanaan wala commencé waaw bi ñu instant yi moom ñu ngi dem ay 6 heures après yooyu noonu quoi 6 heures du matin ngeen daal waaw bu ñu demee ba 6 heures ñu wàcc dem dalu 10 heures 11 heures après ñu ñëwaat waaw mais baa ñëw yi mi ngi wàññeeku waaw mi ngi wàññeeku nag dafa am boo xam ne bu ma xasee tool da ngay arrêté quoi dootoo jël quoi non fi ñu toll nii moom baare nañ moom. pour ñëw non même bu ñu ñëwoon 100000 sax dañuy si benn wax sax dañuy bàyyi mu seet. mais dañuy bañ ko la. kon man yàqu naa man ñëw na mais naka client yi noonu demee ñoom. waaw client yi moom waaw client yi moom nekk xam ne jigéen géré ko yomb jigéen ñi moom mooy loolu surtout nag wàllum ñaw dañoo bëgg solo nan ngeen def ba tudd ak yoonu client yi moom naqadu nee na seere naqadu ñu see am ñoo xam ne am nañu coopération am ñoo xam ne amuñu coopération am na ñoo xam ne moom dañoo compliqué da lay sonal trop mais comme ça métier la moom yow yaay jéem a xool noonu naxantee rek ba seere affaire bi quoi lu métti après da ngay seere des fois nga am modèle bu compliqué mais après da ngay seere des fois nga ñëwal mu ñëw mu ne fii daa mbax fii daa kii fii daa xat affaire yooyu waaw ñu defaraat nga wax bu naqari ñu neexal bay mu set des fois ñu ne la tey ñëw a jël sa ñëw nga ñëw fekk pareegul ñu bës naxante affaire yooyu moo tax ngeen di wax nit ñi ñoo leen jël seen ñëw te ñëw pareegul te mu leer na leen yéen pareegul tamit non xam nga di la wax ñëwal jël mais nee naa samedi dañ la ñëwal ñëw dina pare mais xam nga empêchement mën naa am courant mën na coupé wala yow si jëmi bopp mën nga xëy yaram bi bañ a safar affaire yooyu noonu mais foog après day tardé quoi. waaw ñu ngi lay fay soxna si. Lamine Soxna. Lamine Soxna. Lamine Soxna naka wàccaayu tabaski bi ak ñaw yi. waajtaay waa ñu ngi si kawam de. waaw ñu ngi si kawam de. naka ngeen koy dundee. gérer rek comme dab rek comme sa gana rek. comme dab mooy comme yéen di tardel client yi wala di dawloo client yi. non ñun dañuy tardel client rek. comme dab yéen moom comme dab moom non téye yi moom comme dab tool la moom. non ñun dañuy tardel client. dañuy tardel client. yéen bokkoo leen si ñuy tardel client yi. déedéet dañuy tardel bokkoo leen si ñuy dawloo client yi. non dañuy dawloo client yi. waaw bokkoo leen si tamit tabaski bu jotee rek ngeen daw tëri fay seen téléphone yi. non ñun moom dañuy gérer rek. ba bis bi rek duñu mën rek ñu def ko waa ñoom waaw. mais naka ngeen dundee instant bii ñëw yi baare ngeen wala yéen a ngi jël ba tey. waaw pour l'instant nag moom baare nañ. indi ñëw ak xaalis bu mu njëkk tool pare ngeen. non ñun moom bu ñu xasee baare moom. baare nañ. bu ñuy yem rek wala ñuy yem. d'accord waaw gérer. ñëwal client yi. client yi bëgg daal moo ñu tax a jóg. ndeysaan. ñu ngi lay fay. tur bi ak sant bi. Baye Mbaye baax yaay ko tey.
Baye Mbaye. baax yaay ci mooy baax yaay Couture. yeah. naka wàccaay bi tabaski bi. waaw ça va cool ñu ngi koy gérer rek. waaw mais yéen naka ngeen koy gérer. waaw métti ak coono rek. ak bëgg lu ñu wax def ko. kon yéen bokk ngeen si téere yoo xamante ni lu ngeen wax def ko. waaw loolu la ñuy boo xoolee si téere yoo xamante ni mooy lool. non bëgguñu tareel ak benn comme ni ngeen di adressé yéen téere yi. non même pas daa am ñu yàq kii bi rek. yéen boo xoolee si ñoon. non même pas. damay bañ a wax gros moom mais téere li ngeen bàkkee doy na waar de. non mais ñëpp meluñ noonu nag. waaw ça dépend nag si engagement bi. peut-être nga jël loo xam ne da lay yëpp doole. ba doo ko mën a def. mais yéen ñan ngeen di faral di ñawal ay góor wala ay jigéen. non ñun moom lépp la ñuy ñaw. dañuy ñawal góor dañuy ñawal jigéen. yéen ngeen ëpp ñu ngeen di faral di ñawal. non bi ñuy ñawal góor ak jigéen ñi. waaw yéen de fan ngeen gën a mënee wala yéen a ngi fépp. non ñu ngi fépp. waaw dañuy macha allah kon dinaa leen ñam si yéen incha allah. incha allah. mais naka ngeen di defee seen i client naka ngeen di dundee ak ñoom période bi bu ñëwee ak bu jege see ba def 2 jours. waaw da ngay dawal comparaison rek. client bi moom bu sañoon ñawam bu ñëwee fekk mu pare. mais parfois day xaw a xat. mais di nga ñawal ñëpp. mais da ngay gis koo xam ne day ñëw alors que day ñëw rek bëgg a jël yéreem te parewul kooku nag moom da ngay dawal comparaison ci moom. waaw ba mu jot mais ba bokkoo leen si client yi nga xamante ni. jour tabaski dégg naa da ngay di fay seen téléphone. non même pas parce que taw dem seen yoon. non parce que boo fi toogee. doo sañ a fay sa téléphone. dañ la fi fekk kon yéen daal da ngeen di gérer rek. gérer rek waaw. mais yéen ma laaj la mosul ngeen am jour tabaski ngeen am koo xamante ni war ngeen koo jox ñawam te joxoo leen ko ñaw. waaw loolu moom du ñàkk. waaw peut-être koo xam ne da nga koy yab lay doon. koo yab lay doon. waaw koo yab lay doon koy doxee ak yéen. non ça va cool am na koo xam ne nii noonu la may sonalee mami la tudd. waaye dafa sonal nit kooku noonu. ndeysaan waaw mais kenn la si quoi. loolu ngeen koy def moom. parfois bu amee ñett mën nañu ko jox ñaari bu des benn. noonu lay demee. commencé ngeen fanaan. yàgg na. fanaan ba bër set continuer wala da ngeen di wàcc dem dallu ji. non ay 5 heures 6 heures ñu dem dallu ñëwaat. daal di xëy si waat. mais lan ngeen wax seen i clients yi nga xamante ni ñu ngeen di seetaan. waaw di leen wax ñaw yi ñu indil dinañ ko ñaw. nu mu gën a rafetee parce que confiance boobu lañ am ci ñun. mais ñi war a ñëw buñ ñëw da baare ngeen wala yéen baaree ko le. waaw non ñun moom la ñuy ñaw rek. waaw bu indi ngeen jël. waaw. kon Mor yow gaaw ñu indi ñun ñu amoon problème mu ñaw. ñun dañuy ñaw rek. pour dem ne waaw. kon ban su ma indi woon ngeen ñawal ma nii. ba suba sax ba gannaaw suba boo ñëwee dañ lay ñaw. waaw soxna si maa ngi lay fay di leen ziar. di kontaan seen teewaay. ndax chaque année aussi ngeen def ko Korité di ngeen ñëw màggal ngeen ñëw tabaski ngeen ñëw ñu koy rafetlu ndax ñun suñu liggéey bi rek lañ am bu ñu amee lu ko gën a dooleel dañuy jël. visibilité aussi lañ siy seet. kon nag boo leen ñëwee dañ leen di jaajëfal. kontaan nañ ci yéen lool. ñu ngi lay jaajëfal bu baax si kàddu yi di la wax ne kontaan nañ lool macha allah mais soxna Marème naka nga dundee wàccaayu tabaski bi ak téer yi ak clients yi. waaw wàccaayu tabaski bi nag yombul parce que sénégalais yi dañoo dernier moment lañ tàmm. man ñëw jaay bi sax laa gën a focus. si laay gën a di liggéey. moom laa gën a tàmm clients yi moom du bëri noonu ñëw client li ma koy jël. mais dernier moment daal la nit ñi di commencé ñëw moo indi noonu seen i ñaw indi seen i ñaw. mais dernier moment ku indi sa ñaw est-ce que di nga ko jël. waaw des fois xam nga ñoom dañ lay forcer na dimbali ma rek xajal ko ba nga jël ko. te xam nga tëyër mais boo xajalee est-ce que dina si xaj. waaw tëyër dafa tàmm loolu du delloo loxo. dëgg la loolu suñu xaalis bi ñëwee loolu suñu jikko la léegi rek laa jël loo xam ne mënu ma ko ñaw. ma jël ko rek daal di ko engagé problème. ok ci lañ dëkk. si ngeen dëkk si problème. waaw mais problème yi après noonu lañ koy. dinañ ko résoudre waaw day metti xanaa ñun ñooy guddee rek. ñibbi ay jour tabaski si suba gi xam nga. stressé xuloo suñu tailleur yi. xam nga léegi rek maa ngi doon xuloo tamaakato. waaw dëgg la mais yéen kon yéen jour tabaski est-ce que yéen da ngeen xam lu neex seen kër yi. waaw bu ñu yeggee nelaw lañ fay nekkee. doo leen fa xam dara jour tabaski déedéet dañuy mandi. dañuy nelaw rek. masa mais da ngeen gérer clients yi tamit. waaw dinañ leen gérer. bu baax a baax su nekk daal heure bi nga war a jël sa ñëw incha allah dinañ def tout ba nga jot ko. mais dégg naa sa biir wax sànq nga ne da ngay def da ngay ñëw di jaay prêt-à-porter. damay jaay. mu ngi dox. waaw moo xaw a tane tuuti. moo xaw a tane soo fekkoon dem nga am place bu gën a yaatu si lay gënee. de ce fait nga mën a exposer li ngay exposer. ngeen ñaanal ñu beneen yoon la prochaine fois boo leen di ñëw. loolu suñu yitte la. ñëw siy dox mais yombul. balaa ngeen di ñëw da ngeen di fekkaat beneen place incha allah ba nga xamee ne lépp la nga xamee ne dañ koy jaay. bàyyi ñu dara aussi si jaay. di ngeen ko fa fekk incha allah. yow ñan nga ëpp ñooy ñawal góor ñi wala jigéen ñi. jigéen nag laa ëpp lu may ñawal damay ñawal góor nag mais jigéen moo gën a bëri lu may ñawal. mais ba mosoo jaf am gàllankoor boo xamante ni yàgg jigéen la. yàlla suturaal na ma ba mosuma ko am. xuloo tailleur dama doy waar. mooy que du ma may tailleur jàmm du ma la may salaam te dama bëri histoire su ma la waxee jour tel ñëwal.
man kay tailleur bi laay histoire al mais du client bi parce que client yi dañoo jar a bàyyi xel. waaw client bi ndax ñoo moo leen si teg. waaw client bi rek laay sauvegarder. tailleur bi moom chaque jour dañuy xeex. dëgg la si histoire lañ dëkk ndax man damaa mën a togg tailleur. looloo baax looloo baax te soo amoon loo leen di ñaanal say client lan lay doon. waaw yàlla musul seytaane rek chaque instant ñu nekk ci jàmm. waaw di kontaan di si gërëm sama ñi ma nekkal fii. kii sama rakk la Babacar. kële it sama rakk la. moom mooy Biram. ak keneen ki Daawda kooku tamit sama frère la. ñoom ñoo lay jàppale ndax sans ñoom doo dem. di sant njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. di sant it sama way juru jigéen. ndax lépp moom la. dëgg la lépp rek moom la bu dul woon moom du ma toll fi ma toll. donc maa ngi gërëm sama yaay caw ndaali ko borom yoo. ci Belengaan nuyu naa ko bu baax a baax a baax.